waaw ñu ngi leen di ñaan loolu vidéo bi na ngeen ko partagé rek sama gars yi na ngeen ko partagé bu baax pour ndimbalu ñun la rek Sénégal gépp dimbalante vidéo yi boo gisee ñu di ko def pour ñuy dimbalante la bu ngeen ko partagé dina mën a dem ba ñu si war a jot man li may ñaan ministre de la pêche géej gi instant bii nii xel a ngi dal bato yi doonte yëpp taxawaguñ de mais xel a ngi dal ndax heure bi yaboy daawul am 5 ans ci ginnaaw heure bi doo gis yaboy moo ne dañuy dem ba découragé ñenn ñi dañuy obligé napp ci yarank wala ñu uti leneen luñ def mais pour l'instant nii gaal yaa ngi am yaboy te yow yaa ngi gis yaboy si géej gi mu leer li yaboy la xëy na kon buñ gënee taxaw géej gi yaboy dana gën a bëri mais li ma leen di gën a ñaan nag su dee ba yaboy ba loolu jàll nañu fexe construire ay usine Joal Mbour Ndar Kayar Kafountine yooyu yëpp ay dëkk yu mag la ba Cap Skirring te dëkk yooyu léegi ay tefes yu mag lañ suñu bëggee ndaw réew mi gën a toog ci réew mi gën a liggéey parce que